comme ni ko ñenn di waxee an dëgg la bidaa la waaye bidaa bu rafet la. imam Malik nee na képp ku def loolu yow nee nga Muhammad war na xeet bi. yàlla nañ ci yàlla musal kàddu googu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq. kii di wax ci ndéggat li mooy Mansour Ndiaye. Mansour Ndiaye nag wax dëgg yàlla li muy wax ci xadiitu bidaa bari na lool te bu ci wax da ngay foog ni kii li muy wax daf koo jàng ba xam ko fekk lum déglu la ci ay masaayix xam benn da koy déglu ci masaayix yi ñuy teewlu rek nga xam ne nekkul loo xam ne da koo jàng def ci tafsil maanaam jàng ko ba maîtriser ko waaye da koy déglu la muy déglu maanaam day déglu ñëw di conférence. ndax man biir na man nañ ne Mansour Ndiaye bunt yi muy waxtaan xamu ci dara moom Mansour Ndiaye mi bokku ci ñooñu yi nga xam ne dañoo jàng kooku njëkk naa wax ci bunt bi xadita bi di ay lim ci wax daa bëri loolu njëkk na cee wax defoon naa ci moom ab tontu boo xam ne ku ko bëgg a teewal demal ci Al Ilmu TV ba def fi ay njaxas yu dul jeex buntu bidaa nag boo ko maîtriser wu di ci wax di def ay njaxas waaw ndax for naa ci weewu bay man Mansour Ndiaye mii nekkul koo xam daraan sàkkatu xam-xam la woon waaye xëy na daa nekkoon ci madaris nidamiya yi élève école la woon étudiant la woon ngelawal salafiya daal di sàqi rek yóbbaale ko mu nekk ca biir xëy na teewlu gi muy teewlu lu baree bari daal di koy yóbbu ci mu nekk conférencier daal loolu nag dama koo dégg wér naam wérut allahu alam loolu moom dama leeru daal dégg naa ko daal waaye nag wér naam wérut allahu alam waaye li ma wóor ba wóor moom mooy bu waxee rek nga xam ne kii li muy wax xamu ci xaala wala kathira wax dëgg yàlla lim ciy def ay njaxas bari na lool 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 bari boo boole ci dëgër fit gu doy waar. tayib asar bii mu wax nag ne al imam Malik moo ko wax lañ bëgg leeratu ni wérut asar bii nag wax dëgg yàlla adiya u salafiya war nañ cee noppal ndax asar bii ñun liñ koy dajji bari na lool liñ koy leeral bari na lool asar bi yaakaar naa ma fàttali ko teewlu naa juróom-ñetti yoon yoo xam ne maa ngi koy leeral benn ci ay groupe wala ci ay vidéo ak ci wolof ak ci luxal arabiya ndax day asar boo xam ne dañu koo sonale daal te du asar bu biir dama koy leeral bari na lool te jàpp naa ni bu ci tey mujjut it ci mujj lay bokk. wax naa ba tàyyi ne asar bii ñu wax ñu askanale al imam Malik alayhi rahmat rabbil alamin mu wax ne moo wax ne man ibtadaa fi l islam bidaatan yaraaha xasanatan faqad zaama anna muhammadan xaana risala li anna allaha taala yaqul al yawma akmaltu lakum diinakum fama lam yakun yawma idin diinan fala yakun yawma diinan loolu asar bi tëddoo. asar bi ñu wax ne Malik moo wax ne képp koo xam ne da ngaa fent ci lislaam bidaa ba pare jàpp ne daa rafet gëm ne bidaa ba fi daa am ci diine yaa ngi wax ne yonent bi alayhi salaam daa trahir daa war risaale dafa trahir message bi ndax suñu borom daa wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum kon lépp lu nekkutoon diine keroog tey nekk diine dañ ñu ko sonale lool ñu koy toxal ci ñoom dafa bari. asar bi wirut ci al imam Malik asar bi mawduun ala abi abdillah kadibun ala abi abdillah mawduun ala abi abdillah te mooy Malik al imam Malik du asar bu wér te dama leen a difi dama leen a taxaddi amul ci kenn ci adiya salafiyya ku ma mën a indil càllale bu jokk ba pare daal di wér ba ci al imam Malik mu wér ne mas naa wax ji asar bi wérut. asar bi ci ñaari masdar rek laa ko mën a gis ñaari masdar képp lañ koy fekk wala ci li ma xam boo xam ne beneen masdar nga indi ko te daal sanad ba mooy kitaabu al i'tisaam bu al imaamu Shaatibi rahmatullahi alayhi ak kitaabu al usul al ihkaam fi usul al ahkaam bu al imaam ibnu Hazm Abu Muhammad ibnu Hazm rahmatullahi alayhi. Shaatibi boo da nga ko fekk ci Shaatibi ci page volume 1 page 66 doo ci mën tabi ma yor di tolloog volume 1 page 65 jàpp 66 moo ne Shaatibi daa wax ne qaala ibnu Maajishuun sami'tu Maalikan yaquul Shaatibi da ko toxalee ci ibnu Maajishuun. ibnu Maajishuun mooy Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abi Salamata ibn Maajishuun bokkoon ci fuqahaa al Madina al madrasatu al madaniya madhab Malik ay madaris la moom ci al madrasatu al madaniya fuqahaa al madrasatu al madaniya ci la bokkoon. moom nag mi ngi faatu 214 bokk li Zahabi wax rahmatullahi alayhi wax ak Ibn Hajar mi ngi faatu 214. léegi nag Shaatibi da ko toxalee ci moom asar bi waaye asar bi wérut lu tax. mooy Shaatibi amul sanat di aslan moom dafa amul càllale comme niñ ko doon leer la ci vidéo yi ci ginnaaw dafa amul càllale daal dafa amul sanat xam naa Mansour Ndiaye boo ko déggee rek nga bàyyi ko xel bu soobee suñu borom bi azza wa jal dellu ci ginnaaw ndax asar bi du asar bu wér ci Malik. Shaatibi da koo askanale Ibnu Maajishuun te indiwul sanat amul sanat diggante Shaatibi ak Ibnu Maajishuun
juróomi téeméeri at yi fi dox mat na, wala kon ñeenti téeméeri at yi moom mat na, 4 siècles yi mat na moom, ñeenti téeméeri at yi mat na, ëpp na sax nag juróomi téeméeri at lay sikk sàkk, ndax at mi saati bi judd bi dabt moom jafe na pour nga xam ko. loolu moo tax mën nga ne diggante saati bi ak ni maa moom juróomi téeméeri at yi moom mat na, wala buy manqué tuuti lay manqué, waaye ñeent fukki at yi moom ñeenti téeméeri at yi mat na te amul sanad, te lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa, kon boobu wérut. bu dee ci Ibnu Hazm da ko toxal ci al ihkam fi usul al ahkam volume 1 page wala volume 6 page 58. bu dee ci yeneen am na tabax yoo xam ne page 85 la fay tolloon, mais am na ci tabax yoo xam ne page 50 la fay tolloon. bu dee man tabax yi may sukkandiku man 58 la fay tolloon volume 6. ba àggee Ibnu Hazm toxal na sanad boo xam ne dafa ne xaddathana Ahmad ibnu Amr ibnu Anas, xaddathana al-Husayn ibnu Yaqub, xaddathana Saïd ibnu Fahlun, xaddathana Yunus ibnu Yahya, xaddathana Abdul Malik ibnu Habib axbarani ibnu Majishun annahu qaala Malik. moom moo toxal sanad bi, waaye bi tamit wérut. lu tax mooy Ibnu Hazm moom toxal na sanad bi tàmbale ci moom ba àgg ci Malik, waaye nag daa wérut. sanad bi dafa am ay problème yu bëree bëri jël la ñaari ci gën a fës. dafa am koo xam ne majhulul xaal, mën naa bañ a nekk majhulul ayn, waaye ku xam fu ñu ko tarjumaa léegi indi ko. am na ko mu mos a dégg mu ne Ibnu Yunus tarjumaa na ko ca aljaamia, déedéet Ibnu Yunus ba aljaamia tarjumaan na ko ci taarixu Misra, waaye loolu man gisuma ko man. waaye daal lu mën a moom majhulul xaal la moom. boo ko gis ku ko tarjumaal ci kutubul jarx wa taadil yëpp nga indi ko. kutubul jarx wa taadil gisuma ci turam majhulul xaal, te mooy al-Husayn ibn Yaqub Abu Ali al-Bajjani. ñaareel bi Abdul Malik mi ci nekk faqih la, waaye ci buntu riwaaya borom xam dañ koo jam. faqih la waaye nag ci buntu riwaaya borom xam dañ koo jam. boo demee ci lisaanul mizaan bu xaafis ibn Hajar day wax ne kaana Yunus ibn Abdil A'la yukadibuhu fi ma yarwihi an Malikin wa ghayrihi. lam daan donte nag loolu dee su ko nangu taslimata tax bu waa fuqaha yi wax dëgg yàlla moom la ñuy dellu ci moom, waaye nag ci wàllu riwaaya dañ koo jam daal. ak li nga xam ne boo xoolee mboolem tarjumaam li xaafis ibn Hajar toxal ci moom ci lisaanul mizaan ak Dahabi, déet xaafis ibn Hajar sax laay wax ci lisaanul mizaan firnde li kon ci wàllu riwaaya dañ koo jam ak yeneen i illa, waaye ñaari mooy ci gën a fës. kon athar bi ci loolu kon ci ngay xamee ni kon wéeru ci al imam Malik. beneen bi mooy Malik moom wéer na ni moom daraan rafetlu ay bidaa. moom wéer na ni Malik bokk na ci ñi gëm ne bidaa ba rafet am na daraan rafetlu ay bidaa. loolu ci ay pratique am ak li ñu nettali ci moom, li nga xam ne nettal lañ ko ci Malik bam ne wax ne qunuutul witri bidaatun wa nicmatin bidaa bu rafet la, innahu la muhdisun walakinahu amrun xasan aw kama qaal. Malik daan na rafetlu yoo xam ne moom daa jàpp ne dañ koo sos. kon asar boobu wéru Sëñ Mansuur ñi ngi sàkku ci yow boo jotee ci ndéggat li ndéem gis nga ci ne da ngaa juum nga dellu ginnaaw. barakallahu fiikum. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.